mbokk yi daal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal taw yi ñu leen yëgaloon nag biig taw yooyu jot nañ ko nemmeeku si diwaan yu bëri si biir réew mi lu mel ni Vélingara Ferlo foofee sa Ranérou jot nañ fa natt téeméer ak juróom-benn fukk millimètre taw yi nag jot na wàlliyaan si digg réew mi yegg si sax ba Ndakaaru foofee jot nañ fa am ay wis-wisal ñu ngi fa natt benn millimètre ak genn wàlla taw yooyee nag dinañ wéy di ko nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si penku réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi waaye tàngoor si ñu yëgoon nemmeekoon fan yi tàngoor soosee nag dina wàññeeku as lëf si biir réew mi ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu jóge sa penku ndiir yooyu dinañ wéy di dugg si biir réew mi dinañ jóge penku réew mi wàlliyaan si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi loolee nag dina indi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ay taw yi ñuy xaarandi lu ko dalee Matam Tamba Bakel Kédougou taw yooyu nag dina wàlliyaan si ba si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda yegg si sax ba diwaan yi nekk si Kaolack Kaffrine foofee taw ji du ko tax a am doole waaye taw ji ñu ngi koy gën a xaarandi si diwaan yi nekk Bakel Tamba wàlliyaan ci ba si Ziguinchor lu des si réew mi nag ay ndiir rek lañ fay xaarandi daanaka ab tekkaaral moom fay gën a nemmeeku tàngoor guddi si jëm fajar si nag dina wàññeeku as lëf lu ko waral taw si ñu jotoon nemmeeku taw soosee nag dina wàññi tàngoor ji bu baax si biir réew mi ba tax na gox yu mel ni Thiès Ndar Podor dem ba Matam mooy gën a tàng lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn lu des si réew mi tàngoor ji dina fa wàññeeku as lëf ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak benn ca Mbuur tàngoor soosee nag dina yegg si ba ñaar fukki degré ak juróom ci yenn gox-goxaan yu mel ni Tambacounda ëllëg si àllarba ji taw si dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si penku réew mi waaye si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi la taw si di gën a am doole ndax ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dëndu si Ziguinchor Sédhiou Kolda ñu xaarandi ay taw yu yëmamaay lu ko dalee Matam Bakel Tamba taw si nag mun na yéeg ba yegg si diwaan yi nekk Fatick Kaolack dem Kaffrine lu des si réew mi ab tekkaaral la ñuy gën a xaarandi ab naaj yu ànd ak ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi tàngoor si nag dina wàññeeku bu baax si biir réew mi daanaka fanweeri degré ak benn dinañ ko xaarandi lu ko dalee Ndakaaru dem Ndar bu ñu ñëwee si biir réew mi dinañ gis ni tàngoor si ñu nemmeekoon fan yi wàññeeku na as lëf si yenn gox-goxaanu biir réew mi ndax fanweeri degré ak ñett dinañ ko xaarandi si diwaan bu mel ni Thiès ñëw Mbuur bu ñu duggee si digg réew mi tam tàngoor si xaw na fa wàññeeku ndax fanweeri degré ak juróom ca Kaffrine dem ba fanweeri degré ak juróom ñaar ca Fatick la ñuy xaarandi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi comme ni ngeen ko gisee taw si dina wàññi tàngoor si as tuut ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñett lu ko dalee Ziguinchor dem ba fanweeri degré ak ñaar Sédhiou dem Kolda tàngoor ji wàññeeku na tamit si diwaan yi nekk si penku réew mi ndax fanweeri degré ak ñeent la ñuy xaarandi Tamba fanweeri degré ak ñett foofee ca Kédougou daanaka sa Diourbel ak Podor foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent moo kii daal si tënk jàpp leen nii taw ji dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si penku réew mi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar wàlliyaan si ba ci bët saalum réew mi waaye ëllëg ci àllarba ji taw si bët saalum réew bi lañ koy gën a xaarandi ndax dinañ xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda ay taw yu yëmamaay nañ ko xaarandi foofee sa penku réew mi lu ko dalee Bakel Matam waaye ñëw ba Tamba dem Kédougou ci digg réew mi ay taw yu yëmamaay lañ fay xaarandi lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës luñ fay xaarandi mbokk yi lii moo gën a fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam